Salam mbokk yi ziar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro Staff ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñuy faral di def chaque semaine. Vidéo tey bi nag dañuy ànd ak yéen ci benn chantier boo xam ne jot nañ ko réaliser ba noppi. Képp koo xamante ne nag da ngay soog a découvrir scène bi je t'invite nga bu ñëw dès maintenant ndax fii la ñuy publier lépp lu jëm ci wàllum bâtiment di ko tàmbalee ci faux plafond ba ci peintre ak électrique mooy finition chantier bi. ci biir vidéo bi dinaa la wax ñetti point yu am importance ñetti clé yu am importance. balaa loolu dinaa leen tëral benn histoire bi ma jot a dund ba may soog a laaj samay vidéo ci réseaux sociaux bi ba may soog a dugal samay vidéo ci internet bi client bi ma njëkkoon a woo pour mu xoolal ko chantier maa ngi koy fàttaliku jotoon nañu waxtaan ba déggoo ci kàddu mu ne ma léegi dangay ñëw pour nga xoolal ma chantier bi nga tal ma ko nga yónnee ma devis bi ma xool ma ne ko d'accord amul problème bu ma demee ba foofu noonu xam naa waa ji ma jàppee woon nekkul noonu la ma gisee. peut-être moom daf ma jàppee woon ne benn waaye la bu am doole koo xamante ne dafay daw oto ba am buntu chantier gaare bu foofu noonu ndeke benn waaye la bu xamante ne doole bi bariwul noonu ba mu ñëwee bu foofu noonu waaye ji daf maa xeet mu juma jox chantier bi mais li ci ëpp importance mooy yow mii may suivre bàyyi xel bu baax bul décourager benn yoon su fekkee da ngaa jàpp ne yow chantier yi saa boo demee xool jotoo chantier bi da ngay décourager ba nga bàyyi jàppal ne yow pare woo pour nga avancer ndax bari na ñoo xamante ne dañ lay contacter ñu oo la ñu oo sa morom ñu oo keneen ak keneen bu muy fukki nit ku nekk ñëw def devis bu xool devis bi ci gën a yomb mu jël boobu noonu kon kooku parewul pour nga liggéeyal ko ndax koo xamante ne day xool devis bu gën a yomb pour mu jël kooku noonu kooku tamit parewul pour ñu liggéeyal ko lu rafet. ndax bari na ñoo xamante ne tey jii nii ñu ngi jànkonteel ak ay problème di naan ouvrier dañu sérieuxul ouvrier dañuy tàppale ndeke demeewul noonu ñoom ci seen bopp xamuñu lan moo baax si ñoom ndax dañuy jël lu yomb bàyyi lu baax li léegi dañuy dem ba ci biir dañuy obligé fay double que li ñu doon fay parce que boo jëlee nit mu tàmbali te chantier bi àggul il faut nga jëlaat keneen mu ñëw defaraatal la chantier bi soo jëlee nit mu defal la loo xamante ne neexu la wala bugguloo ko il faut nga oo keneen mu ñëw defal la li nga bëgg nga dindi li nga defoon kon su boobaa fay bi day nekk double kon nga fay ko benn yoon moo gën nga koy fay triple kon bari na ñoo xamante ne tey jii ñu ngi leen di dóor ñoom duñ ci génn ñu ngi ci biir bari na ñoo xamante ne dañoo jàpp ne benn waaye bu yor oto bu luxe rek moo leen mën a liggéeyal alors que gars yi dañuy dóori ci loolu dañuy dawal seeni oto di gaare fekki oto yi sax dañ leen di luwe kon nag ñëpp yemuñu am ñi ñoo xamante ne dañoo yor seen moyen am na ñoo xamante ne dañoo yor seen propre moyen dañoo yor seen oto mun seeni liggéey waaye bariwul voilà kon nag képp koo xamante ne yaa ngi ak sa xam-xam bul am lu la metti ci sa biiru xol boo ñëwee nga dox ba yegg ci chantier kii ñëw dawal moto kii ñëw dawal oto kii dawal oto lañuy jox chantier bi kon jarul sonn dinañ la woo ndax xam-xam moom mooy jiitu ak muy mënte demee xam-xam mooy liggéey xam-xam mooy tax nga yegg fi nga jëm kon su fekkee yaa ngi ak sa xam-xam bul décourager benn yoon bul bàyyi benn yoon ndax bari na ñoo xamante ne man chantier yi may yeggali tey yi nga xamante ne dañ ko tàmbali te yeggul xaw ma nu mu toll muy man muy yow muy keneen képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci wàllum bâtiment yaa ngi yeggali ay chantier yu dul jeex loolu lan moo ko waral lépp ci défaut client yi lay doon voilà bari na ay clients yoo xamante ne lu yomb la ñuy xool te duñ ko amee foofu noonu loolu mooy wax ni beneen bi mooy yow miy nekk ouvrier sama mbokku ouvrier bul xeeb lépp loo am même bu dee 20 000 francs nga am ci sa poche bul ko xeeb lancer say business bu fekkee yaa sa xam-xam te nga jub nga wóolu sa bopp jàppal ne dina baax frère bul décourager benn yoon lépp dina baax incha allah donc loolu moo taxoon ma leen di doon passe sama histoire bii nii di leen ci encourager di leen ñaax ngeen gën a góorgóorlu dina baax. beneen bi mooy képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci wàllum bâtiment ak képp koo xamante ne yaa ngi suivre Salam Pro Staff tey dinaa la wax ñetti point yu am importance fi may njëkkee mooy bépp liggéey booy mënte def ci àdduna ak liggéey bu mu mënte doon fexeel bu doon liggéey boo bëgg ndax soo ko bëggee ak lu la ci mënte fekk ak lu mu metti di nga ko muñ Wolof Njaay nee na ku dul muñ
buy neex doo ko fekkee kon muñ lu am solo la. beneen bi mooy lépp luy munte def ci sa àdduna ak liggéey bu mu munte doon fexeel nga andi sa jub, fexeel nga dat jub, ndax soo jubul doo mën a yegg fu kawe lool, maanaam sa carrière du gudd. kon jub lu am solo la. ñetteelu point bi may mujjee mooy bépp doomu aadama boo xam ne bu ngaa tekki ci sa àdduna bul wor, moytul wor day tax a gàtt wërsëg, wor day tax nga ñàkk, wor du tax nga yegg fu sori. kon moytul wor, ndax képp koo wor ñàkk nga ki mu xamanteel, ñàkk nga lépp luy jaare ci moom nga door ciy jot. kon wor baaxul, nañu moytu wor, muy man muy yow muy keneen muy képp koo xamante ne yaa ngi suivre Salam Pro Staff moytu leen wor. kon nag di leen Salam Pro Staff doon baaxee prochaine vidéo incha allah dinañ ñëw indi leen yeneen yu bees ak yeneen yu gën a baax yi nii. aimé leen vidéo bi ngeen partagé ko ak seen ami yi te bu leen fàtte vidéo yi affiché côté gauche fii nii boo leen ko cliqué di ngeen mën a seetaan yeneen vidéo yoo xamante ne jot nañ ko réalisé te seetaanu woo leen ko. vidéo bi affiché côté mooy ci playlist bi di ngeen mën a cliqué foofu noonu ngeen seetaan yeneen vidéo yoo xamante ne tamit jot nañ ko réalisé te seetaanu woo leen ko boo leen cliqué ci logo bi mooy si photo